xaw a décortiquer rapidement bu 2012 la bu leen tombé dans le piège parce que dañoo indi loolu noonu pour nax ñu pour bëgg ñu gëmloo ni waa ji def na déclaration de patrimoine deful benn déclaration de patrimoine 2012 la donc dama bëggoon ngeen partager lii bu baax pour sénégalais yi jot ko ñu bëri ñu ngi tombé dans le piège yaakaar ni waa ji dafa def déclaration de patrimoine loolu 2012 la ko def fekk nekkagul président waa ji mu ngi am ay 2000 mètres carrés xaar leen ñu lire sénégalais yi dañ ko war a xam parce que sàcc bu mag lañ am à la tête de notre pays ñu nee nañ leen ñun amul dara lu ñuy ragal il faut appeler le chat par son nom lii ku ko sàcc kese moo ko mën a am comme bien ku ko sàcc kese parce que amul benn salaire boo xam ne mënoon na jox waa ji tous ces biens là on est d'accord il faut qu'on soit d'accord il faut qu'on soit d'accord parce que bu ñu d'accordul rek il y a problème c'est qu'il y a honnêteté et malhonnêteté et je pense que ñun ñi yépp fi nekk nous sommes des personnes honnêtes ah donc ku honnête da ngay avouer la vérité lii ku ko sàcc kese moo bon si on est d'accord on peut avancer sur autre chose d'accord on est d'accord très bien donc ay xool leen président a déposé sa déclaration de 2012 où sa fortune avait été estimée à environ 2 millions d'euros nee nañ fortune Macky Sall 2 millions d'euros loolu dafa tuuti 2 millions d'euros mais arrêtez 2 millions d'euros lañ fi wax 2 millions d'euros kese 2 millions d'euros mais arrêtez ñaari millions ci euro la ñu wax mais loolu lu ndaw la waa ji lu mu sàccoon mënoon nañ ko estimer à plus de 30 millions d'euros avant muy nekk président mais 2 millions d'euros lañ fi wax ah loo xam ne sous-estimation la loo xam ne vraiment mooy waa ji lu muy ndekkee quoi 2 millions d'euros ah lu muy ndekkee mais 2 millions d'euros lañ ko estimé jamono jooju jamono 2012 mais bon moom agent immobilier la terrain yu am Sénégal yépp jënd na ko ay 2000 mètres carrés waaw ñu ne villa terrain nana nii waaw superficie de 205 mètres carrés Macky Sall du laal loolu ay 12 millions non laalul loolu la villa est actuellement estimée à 250 millions non loolu yëpp du xaalis ay 250 millions Macky Sall la ñuy wax yéen tamit ah Macky Sall la ñuy wax ay 250 millions yooyu du dara ah yooyu ndaw la ci lu Macky Sall di am ñu ne beneen villa ay 12 millions de francs CFA non yooyu Macky Sall du ko laal ñu ne superficie de 2069 mètres carrés déglu leen bu baax un terrain Almadies 2069 mètres carrés Almadies yan 2000 mètres carrés saa waaye mais Macky Sall xanaa moom famille am ils sont 1000 personnes ils sont këram moom petite famille am ils sont 2000 mètres carrés man lii moo ma gën a choqué ci mètres carrés yépp yu ma dégg Sénégal ba léegi 2000 mètres carrés sa waay fii France boo amee 300 mètres carrés habitable wala 500 mètres carrés ñoom Booba dañuy bakkoo rappeur bi Booba dañuy naan ay 400 mètres carrés habitable di ko wéy di ko bakkoo ay 400 mètres carrés ay 200 mètres ay 300 mètres carrés habitable ñoom seen kër yi ay 300 mètres carrés dañ koy bakkoo Booba fortune am boo koy estimé kenn xamul ñaata million la mais ay 300 mètres carrés 400 mètres carrés da koy bakkoo bu pour wan leen ni du lu ndaw Macky Sall 2000 mètres carrés lay bakkoo 2000 mètres carrés waxuma leen 1000 de si son ñoom buubaay ku yàgg déglu rap di nga dégg ay 400 mètres carrés habitable 200 mètres carrés habitable 300 mètres carrés habitable mais ñoom il parle de 2000 mètres carrés ça waay te ñooñu ils font partie des rappeurs les plus riches fii nii ci France mais moom këram nee na 300 mètres carrés la mu koy wëy di ko rap ngeen xam ni 300 mètres carrés du lu ndaw mais 2000 mètres carrés saa waay 2000 mètres carrés non mais attendez ñun suñu lépp Macky Sall moo ko moom Sénégal 2000 mètres carrés ñu ne actuellement évalué à la somme de 200 millions actuellement 2000 mètres carrés loolu kese egg na milliard
bu eggul milliard lu tax du ko laal du bëri ah. 2000 mètres carrés attends wesh 2069 mètres carrés titre foncier appartement Houston loolu def nañ fi live wax leen ba pare wax leen ci wax ñu ne 109 mètres 109 millions la non yéen tamit appartement Houston boobu xanaa gisoo leen nu mu toll loolu château la loolu kese jar na milliard il faut dire la vérité appartement Houston xaar leen ma génneel leen appartement Houston maison de Macky Sall à Houston ngeen gis kër gi loolu château la château Macky Sall Houston yéen xanaa ne sama gars yi yéen xaar leen ma woon leen château la tabax Houston États-Unis boo xam ne saa waay je vais vous montrer la photo château la fa tabax château ay këru ñoom Trump lay concurrencel ñoo xam ne ay milliardaire lañ ci business balaa ñuy dugg ci politique ay milliardaire ci business ñoom ñooñu la ñuy concurrencel kër moom milliardaire ci sàcc milliardaire lañ ci business mais ñoom seen milliards yi ci sàcc lañ koy amee c'est ça la différence c'est pas pareil ku liggéey xaalisom ñàkk jël ay risques investir mu daanu jógaat kooku xaalisom da ko mérité sa waay mais koo xam ne lépp lu mu am ñàkk peuple bi si misère peuple bi xool leen lii ngeen di estimer xool leen kër gi xool leen mool leen kër gi gis ngeen kër bu mu am Houston gis ngeen kër gi kese jar na milliard xool leen kër gi lii mooy këru Macky Sall Houston li Sénégal rek ku ko am milliardaire nga war a doon surtout ma am ko Houston yaa ko moom lu weyoo ko de danga ko jënd lii mooy këru Macky Sall Houston fii nii appartement kese jënd ko ay 100 000 euros lañ lay wax appartement kese appartement laa leen wax de bu ndaw appartement fii nii France appartement kese nga am ko fa nga génnee 100 000 euros 110 000 euros 120 000 euros 130 000 euros pour nga ne propriétaire nga ci appartement laa leen wax de ñu xam ñu dëkk France fii nii ñu ngi may déglu xam nañ ni lépp lu may wax amu ci benn sos amu ci benn fen appartement am ko fii Paris foog nga am au minimum ay 100 000 euros 150 000 200 000 euros pour nga am appartement waxuma la maison de appartement to la am Houston château ngeen ñi nekk bitim réew yéen a ngi may dégg doole ma bàyyi ma fen bu ma fenee rek ne leen ma war a arrêter château Houston États-Unis waaw ñun suñu xaalis bi yëpp foofu la saway ñun on travaille pour des gens pour enrichir des gens jox leen ay milliards ñun on est pauvre ñun on reste pauvre on préfère vous donner nos milliards jël leen suñu milliards yëpp ñun soxlawuñu ko yéenay garmi yi yéenay guerrier yi jël leen suñu milliards yi dem tabax château Houston bu ko tabax Sénégal demal tabax ko Houston terrain boobu kese terrain bi gis ngeen kër gi nu mu toll terrain boobu kese lu mu ko war a jëndee dina jege milliard en plus de nga construire si loo xamante ni château la ci kawam je ne mens pas allez voir sur internet maison boobu mu ngi ci internet donc man li ma leen wax je vous renvoie à des sources précises allez voir sur internet tapez leen maison de Macky Sall à Houston di ngeen gis vidéo yi di ngeen gis photo yi ngeen ñëw wax ma ñun Paris lañ nekk saa waay ku la ne propriétaire la appartement déjà da nga koy respecter propriétaire appartement waxuma la propriétaire kër de propriétaire appartement moo xam ne peut-être ñaari pièces la ñetti pièces affaire yooyu ku la ne propriétaire la ça veut dire que il a dépensé au moins 100 000 euros wala emprunté na banque leb na banque lu mot 100 000 euros à peu près pour mu nekk propriétaire ñu nekk propriétaire fii nii yëpp Paris ñu ngi may déglu bu ma fenee rek nee leen ma du dëgg wax leen ko fii nii ci commentaire yi bu leen ma bàyyi ma continuer Paris lañ nekk Paris ngeen nekk on sait comment ça se passe ici sawaay li waxuma la États-Unis de kër bu mel nii boo ko doon France
mais ay milliards ak milliards ak milliards la. mais ñoom fii nii Paris sax dañoo jënd immeuble. benn jour dinaa génn live indi leen ay yeneen kii immeuble la ñuy jënd waxuma leen appartement de immeuble la ñuy jënd immeuble boo xamante ni ñoom rekk a fa nekk. boo ñëwee xool ci interphone yi nga xool sant yi ay sénégalais kese fa dëkk immeuble lañ jënd fii nii dans le 16e arrondissement je crois foo xamante ni français yu gën a cab ay 7e 16e yu gën a am xaalis ci France ñooñ ñoo fa mën a am appartement donc immeuble la ji jënd immeuble waaw mais attendez non vous n'avez pas compris en fait gis ngeen depuis ci suuf ba ci kaw a kaw lépp ñoom ñoo fa nekk immeuble loolu ñaata lay jar waxuma leen appartement de nee naa ne appartement 100 000 euros lay jar léegi immeuble ñaata lay jar vous imaginez teg na ci xoolal suufu pont yi di ñoom immeuble lañ am entier boo xamante ni Sénégal xaalisu Sénégal moo ko jënd pour ñoom léegi nañ continuer xool tuuti ngeen di wax sàcc ñii ni ngeen yaakaar ne affaire caaxaan la gis ngeen maliens yi lu ñu def naa leen expliquer démb waa CEDEAO dem nañ gis maliens yi ak ay maletu xaalis ñoom benn ñoom imam Dicko ñu bëggoon leen corrompre ñëw rek tijji malet bi commencé les négociations 142 000 euros à Bordeaux loolu Bordeaux la de 100 000 euros yi sax lu ndaw la fii Paris nee naa leen à partir de 100 000 euros te ak 100 000 euros yooyu boo moytul pugus ngay am benn néeg nga fi am Paris 100 000 euros pugus nga ci nar a am de mais boo bëggee am ay 2 pièces 3 pièces yooyu demal ba 200 000 300 000 euros ba ci kaw waaw si vous savez 200 000 300 000 ba ci kaw 400 000 euros presque ñu fi am appartement yu ngande yi plusieurs chambres nii ay millionnaires lañ mais ñu Macky Sall immeuble la ñuy jënd immeuble loo xam ne fii nii millionnaire français sax sañu ñu ko jënd immeuble tabax château États-Unis château château boobu rek lu muy fay taxe d'habitation parce que kër boo ko amee day am ay kii yoo xam ne da nga koy fay sinon dañuy nangu kër gi ci yow am na ay frais yoo xamante ni chaque fois da nga ko war a fay sinon dañuy nangu kër gi donc loolu rek boo leen ko estimer ay milliards ak milliards la yoo xam ne état Sénégal mu ngi ko koy fayal déggoo leen ma de yéen a ko koy fayal propriétaires yi taxes yu ñuy fay noonu yépp yéen a koy fay yéen a koy fayal Macky Sall pour këram bu nekk États-Unis château bu nekk États-Unis Houston. You hear me? It's not a joke. This is a real movie. Wow. It's not a joke. La tenue française non sama tenue militaire sénégalaise mu ngi ñëw donc soldats yi dañ ma envoyé béret sama béret baa ngi ñëw dañ ma envoyé yére dañ ma envoyé lépp complet militaire yi maa ngi leen di nuyuwaale sama frère yi vraiment di leen remercier pour seen taxawaay donc ñu ngi may envoyé lépp insigne bi tenue bi xam nga di ngeen gis ni léegi lépp dina complet léegi lépp ñëw parce que gars yi grade général boobu noonu gars yi dañoo bëgg mu mat donc ñu ngi may envoyé lépp fan yi dinaa ko recevoir lépp dina nekk au complet waaw donc loolu mooy affaire bi 200 000 euros voilà je suis dans à 1h15 de Madrid un appartement de 2 chambres il faut payer au minimum 200 000 euros waaw j'aime bien quand on montre la vérité au peuple 600 000 euros yéen ngeen nee na à partir de 600 000 euros yéen a ngi lire commentaire yi lire leen commentaire yi lu am solo lañ nekk di wax ci commentaire yi Ousmane Sy moo wax bii ni Madrid Gilbert nee na 600 000 euros non bu may wax dañuy naan damay fen parce que man fii fu ma nekk nii Paris au moins je sais j'ai ouvert les xool naa am naa ay nit
on sait comment ça se passe ici ah donc du ma leen waxee wax yoo xam ne c'est pour vous mentir du ma leen waxee wax pour vous mentir parce que dama bëgg a taxaw seen kanam écran di fenn loolu tamit xam ngeen du yëfu nit voilà 2000 mètres carrés saa waay plus château États-Unis loolu rek war na tax ñu dem jëlee Macky Sall palais yóbbu ko CREI 2000 mètres carrés yooyu mu annoncé Almadi plus château boobu noonu mu am Houston ñaari déclaration de patrimoine yooyu kese jar nañu dem jëlee ko palais yóbbu ko CREI wala yóbbu ko cour pénal international mu feeñu suñu xaalis ñaar waxuma leen lépp lu ci des de man ñaari déclaration yooyu kese doy na avant d'être président de la République waxuma leen mais attendez avant d'être président laa leen wax de waxuma leen léegi ministre ay ministre yu mu jaar lii jamono Abdoulaye Wade ak balaa muy nekk président moom jot na ci dajale loolu est-ce que vous m'entendez bien avant muy nekk président léegi imagine leen ku sàcc loolu noonu yépp kooku nekk léegi président ngeen yaakaar ni Macky Sall dina def déclaration de patrimoine vous pensez une seule seconde que Macky Sall dina def déclaration de patrimoine c'est rêvé debout du ko def bu ko defee ngeen jëlee ko palais au nom d'Allah bu ko defee ngeen jëlee ko palais il va pas le faire voilà Senegalese people sama gars yi seen xaalis la lu tax may kaas nii di topp gars yi à la kilote duma leen bàyyi parce que suñu xaalis la du question de affaire de personnel ah ce n'est rien de personnel mais c'est juste que suñu xaalis la ñu ça nous appartient ça aurait pu construire des hôpitaux xaaral ma woon leen benn vidéo bu fekkee dinaa ko gis mais hôpital boo xam ne inondation moo fa am sa waay ndox dafa dugg ci biir hôpital bi ba nit yi mu tollu leen ci ndigg li ndox bi dafa dugg ci biir hôpital bi imagine leen malade yu am lii yu suufee yi nii ñoom ñëpp dañ leen di déplacer benn terrain wu Macky Sall tabax na ñaata hôpital benn terrain Macky Sall tabax na ñaata hôpital li ñuy wax dëgg te yàlla tax rek benn terrain Macky Sall tabax na ñaata hôpital ba inondation ay malade di flotter ci kaw lal ci ndox c'est triste hein? Ça fait mal hein? Ça fait mal mais ce n'est pas comme si mënuñu ci dara je vous dis une chose ñii lu ñu dugal ci boppu peuple bi mooy ñun ñooy décider lépp yéen amoo leen benn décision mais nee naa leen c'est parce que peuple bi dafa dem ba gëm loolu moo tax ñoom ñoo am seen pouvoir bu ñu am yéen ñëpp ku nekk day toog ndeysaan yooyu noonu yëpp bu ñu ko boole woon jóg au nom de Dieu ñu nangu lépp loo xam ne ñii dañ ko sàcc si ñun képp ku mer noonu mer 1 mer 2 mer 3 mer ñaata nit ñoo mer Sénégal ñoo ñëpp bu ñu leen boole woon Aly Ngouille Ndiaye tamit ba nee na Antoine Mendy nee na Barcelone un appartement de 2 chambres 350 000 euros man Paris kon est-ce que sous-estimé wu ma ko kon Paris man lu ma wax dafa tuuti de Barcelone la ñu wax de nee na un appartement de 2 chambres coûte 350 000 euros yéen waxuma leen appartement de Macky Sall château la am Houston man ñoom ay Trump la ñuy concurrencer kër de ñoom Beyoncé ñoom 50 Cent ah ñoom P Diddy xam nga ñoom la ñuy concurrencer ay kër ak ay oto aussi mu am oto boo xam ne tamit bu ko dawalee chaque jour mu ñëw romb leen Maybach 1 milliard de francs CFA 1 milliard de francs CFA mais ñaata milliards la ñuy wax bu ñu toogee nii tuuti rek c'est combien de milliards tout ça mais facilement plus de 50 milliards facilement plus de 50 milliards benn nit jabaram or yu mu sàcc ak oru Sabadola yu muy jël di ko dem jaay dëkk arabe yi dëkk naari loolu yëpp waxuñu ko
bien yoo xam ne dañ koy def ci seen turu doom yi loolu waxuñu ko. Organisation la rek sama gars yi parce que ça me fait très très mal ça me fait mal. fii appartement saa waay appartement ku fi nekk propriétaire d'un appartement même bu nekkee de benn chambre la waaye tu es fier tu sais que tu as travaillé dur pour l'avoir dur non mais les gens viennent acheter des immeubles mon frère nous on est là on voit ces appartements là nan kan moo fi mën a jënd benn chambre des Sénégalais achètent l'immeuble saa waay ci politique l'immeuble ah da ngay romb yenn quartier nga naan est-ce que benn nit ku ñuul dina fi dëkk mais saa waay doomu ministre yi famille ñoom Macky Sall immeuble lañ fa jënd 3-4 étages boo xam ne ñoom kese fa dëkk digg Paris cœur de Paris nga xam ne boo génnewul ay millions d'euros doo ko am ay millions d'euros laa leen wax de waxuma leen benn million waxuma leen ñaari million waxuma leen ñetti million boo génnewul ay millions d'euros yu weex tàll doo ko am mal ça fait mal ça fait mal ça fait très très mal ça fait mal hein mais le prix de la soumission c'est les pots cassés. Le prix de la soumission, c'est les pots cassés, ramasser les pots cassés. C'est le prix de la soumission. Affaire bu ñu ci waxee une semaine lay durer boo ci waxaatee ñu ne ah sax yow yaa ngi ci loolu ba léegi Aliou Sall bu ñu ko waxee tey gars yi sax dañ leen ah sax yow tamit da ngaa mën a topp ci benn affaire ba mu yàgg affaire boobu bàyyi ko mu sedd léegi loolu passé nañ ko mais xaalis googu noonu nit ki embauché na ko dugal na ko ci poosam yéen fàtte ngeen ko moom il est bien xoolal des fous comme ça comme kii nee na ma tu parles trop si boo leen xoolee c'est un misérable qui n'a rien qui n'a même pas quoi manger amul sax lu muy lekk amul lu muy naan on se tue pour lui ñun au minimum am nañ loolu noonu on se tue pour un misérable comme lui qui naan tu parles trop il n'a rien. Il doit sucer les fesses de ces gens-là pour mu am lu mu lekk c'est lui qui va m'insulter pour me dire tu parles waaw parce que ils l'ont tenu en laisse comme bu ñu xëccul ci baat bi du am lu muy lekk des gens qui ont travesti leur dignité des prostituées politiques c'est ça ñoom ñoo lay saaga ay nit ñoo xamante ni mu nekkuloon ci live ñu gis la sax il n'aurait pas osé te parler mais ginnaaw écran ñu lay saaga tu parles trop alors que tu te bats pour ton peuple ñoom ils sont des lèche-fesses mon frère ils sont des lèche-fesses mais ils sont heureux dans ça voilà bàyyi leen di mar ginnaaw ngeen jël li ngeen moom ñu ne ko moom soyez digne góor da ngay ñame liggéey doo topp ci ginnaaw kenn pour mu jox la quoi que ce soit tu vas te casser le cul pour l'avoir toi-même tey lu tax je suis libre de parler c'est que personne me donne à manger amul kenn koo xam ni sama destin ci loxoom la nekk moo tax ma mën a génn wax mais bu fekkee am na fu ñu la téye doo mën a wax moo tax Sénégal ñu bari noppi ce n'est pas parce qu'ils ne voient pas ce qui se passe ce n'est pas parce que ça ne leur fait pas mal mais dafa am fu ñu leen téye sa waay da ngay wax ma sulli lii mais sulli leen jéem ngeen ko jéem ko munoo leen ngeen sàcc ngeen bëgg sàcc boobu tamit mu ànd ak silence bu ko kenn wax bu ko kenn yuuxu ci ko c'est ça la réalité du pays tous les milliardaires sénégalais 99% des milliardaires sénégalais sont des politiciens les 99% des milliardaires sénégalais sont des politiciens politique ana entreprise la léegi
politique entreprise le Sénégal hein. 99,99% de milliardaires sénégalais sont des politiciens, des narcotrafiquants, des trafiquants de faux billets, des trafiquants de drogue. bu ñu sàccee ba mënuñu sàcc alalu réew mi ñu commencé deal drogue. Nassim t'inquiète ni ma ko toon mais ki idiot la ça veut dire c'est des idiots comme ça ñoo xam ne ils les tiennent en laisse. te waaye moo tax Sénégal léegi koo waxal ne liggéey dafa am mérite liggéey Aziz Ziar boo leen ne dignité ci liggéey la nekk dañ leen a métier fou mais tu vas travailler toute ta vie tu seras misérable tu vas mourir incognito mais je suis ministre am billionnaire yes tu lui dis va travailler il va te dire pourquoi je vais travailler. Tous les milliardaires ne sont pas des travailleurs, ce sont des politiciens. Va étudier. Je n'ai pas besoin de savoir. Farba Ngom amul xam-xam mais milliardaire la am na ay château. Griot la waaye am na ay château. Tu vas lui dire va chercher des diplômes ban diplôme nga ko mën a wax mu dem wuti ko. Farba Senghor léegi ay milliardaires lañ au Sénégal. Mais tu vas dire à qui d'aller travailler? Dépravation des mœurs, nanani, valeur. Ça va. Contre valeur depuis que les politiciens ont commencé. Bala ci peuple bi. Mais ñun peuple bi, on se voit, on s'indexe góor jigéen la lii la. Ça va. Bàyyi leen ci di dugg ci affaire yooyu noonu ngeen di bàyyi ñoom Macky Sall góor jigéen yu gën a mag ci palais bi lañ nekk ci ministère yi ngeen di jël ay pauvre nit ñoo xamante ni ils sont perdus ngeen di jël ñooñu di leen def seen objectif au combat te ñu ngi ñuy sàcc suñu ay milliards ñu ngi bàyyi loolu noonu yépp on va s'en prendre à nous-mêmes di xeex suñu biir ñu ak priorité yooyu noonu yépp ñu am on ne voit que des combats faciles quoi contre des gens yoo xamante ni qui le sont pas. Qu'est-ce qu'on en a à foutre pendant que Macky Sall vole mes putains de milliards? Je parle de qui? Je ne vois personne d'autre que ñoom. Je ne vois personne d'autre. Je m'en fous de la vie des gens là. Pendant qu'on vole tout ce qu'il y a chez moi. Tu me parles de qui? lépp ay détourner seen conscience yi wax ma Macky Sall moo gën nga may wax ay vie wu doomu aadama yoo xamante ni amaluñu ma benn njëriñ sa waay valeurs yi ngeen di wax mu ngi yàqu ñu ko nekk di yàq ci kaw état bi lañ nekk parce que xam ngeen lu tax ma wax leen ko parce que ñooñu dañoo am xaalis am pouvoir te ñooñu seen capacité de nuisance comme tubaab nu ngi koy waxee moo ëpp fopp doomu aadama simple citoyen yi ngeen di jàpp di leen tooñ matin midi soir ngeen leen di toroxal capacité de nuisance koo xamante ni am na xaalis am pouvoir mais loolu c'est inimaginable c'est ça la réalité c'est ça la réalité donc on peut continuer à s'en prendre à nous chaque fois muy nekk nous contre nous au lieu que muy nekk nous contre eux mais mu nekk toujours nous contre nous may xool kii ma saaga ko je vais m'en prendre à lui loolu ça s'appelle de la lâcheté loolu mooy tapette koo xam ne ñamewul mais il cherche toujours des gens yoo xamante ni il fait semblant d'être dans un combat di jàpp ay nit ñoo xamante ni ñoonu lay jàppee bouc émissaire loolu mooy tapette parce que ñu ñëpp war a song ñu ngi fa te kenn du leen laal kenn du wax ci ñoom mais on peut se chercher des ennemis entre nous on peut se chercher des mais c'est pas possible mun ngeen jóg saaga ma
au lieu que ngeen saaga koo xam ne mu ngi yor seen milliard. mun ngeen jóg saaga ma au lieu que ngeen saaga koo xamante ni chaque jour mu ngi sàcc ñëpp xam ko mais bu leen rombee da ngeen koy nuy ak ñaari loxo monsieur le ministre. ñu jël suñu cerveau renversé ko ak école boo xamante ni c'est créé pour former des gens yoo xamante ni ils servent des causes autres que seen propre cause. jël système éducatif boo xamante ni ay corrompus lay produire ak ay corrupteurs professionnels. Ça veut dire c'est un système éducatif qui crée l'envie des citoyens, envier l'Occident, envier celui qui est riche. Même si bu fekkee richesse bi si sàcc la ko jëlee mais guerrier la am na ko ay valeurs patriotisme dignité travail réussite le respect la discipline yooyu yëpp ñu jël leen teg leen de côté wane ñu ni l'objectif c'est peu importe moyen booy employé c'est la fin qui justifie les moyens. Voilà salaam Fatima yéen ñëpp maa ngi leen di sànne Alpha Diallo Alpha Diallo yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu Lo Ousseynou vrai jàmbaar maa ngi lay nuyu jàmbaar Ndiaye sama gars yi nee naa leen bu ñu leen di traquer ci réseaux sociaux créer leen ay 10 000 faux comptes ñoom ay faux comptes la ñuy utiliser di ñu déglu ministre Macky Sall yi yëpp ñu ngi fii ci ay tour yoo xamante ni ay tour ki doo leen sax imaginer kan moo nekk ci ginnaaw tour boobu ñu ngi fii di déglu. ci ñoom palais ñoom seen renseignements généraux yi ñoom ñëpp ñu ngi fii ak ay faux profil di ma déglu donc def leen ni ñoom bu ñu leen bëggee tiital ci seen compte yi ay partage ak lii utiliser leen ay VPN utiliser leen ay affaires yoo xamante ni day brouiller seen connexion ñoom duñu leen mën a pister ngeen connecté wu ngeen partager ñu mën suñu résistance ba jour bu Sénégal ñu jógee songi ji palais man loolu mooy sama combat bi combat bi nii yëpp c'est pour que chaque jour ñu wax que kenn ku képp ku ñu dégg mu rallier la cause. ñuy am ce projet de massification boo xam ne dañ koy def pour dégager le gars c'est ça l'objectif ce n'est pas une perte de temps parce que chaque jour képp ku ñëw déglu utiliser xelam pour dégg lépp lu ñuy wax dina xam ne ñii lépp lu ñu fiy wax matin midi soir du ay sos du bëggal seen dëkk lu bon mais c'est pour l'intérêt de tout le monde donc loolu noonu képp ku ñëw déglu c'est une personne acquise ba jour bu ñuy am 1 million 2 millions 3 millions de Sénégalais yu jóg jubali ji palais parce que ces gens-là on doit écourter la souffrance du peuple on doit écourter la souffrance du peuple dañ ko war a abréger le peuple n'est pas appelé à souffrir jusqu'en 2024 ba dans ces conditions-là mais soyons sérieux sama gars yi dëkk baa ngi nii waaw ñoom nit ñuy def leen la même chose résistance bi ça doit continuer par tous les moyens ça doit continuer yéen waa diaspora maa ngi waxante ak yéen ñu ngi am ay affaires yoo xam ne ñu ngi koy préparer ensemble donc ça c'est des choses acquises nañu bloquer suñu Facebook nañ ko restreindre gis ngeen nit yi ngeen di gis ni ce sont des personnes prêtes chaque jour même toujours yi ngeen di gis même personnes yi ngeen di gis ni ce sont des gens ñoo xamante ni ñoom ñoo ñu gën a déterminer fopp ci combat bi ñun ñii ñoom ñoo ñu da ngeen jàpp ni ñun dañoo déterminer man damaa déterminer da ngeen jàpp ni man damaa déterminer il y a des personnes 10 000 fois plus déterminées que moi prêtes à tout pour libérer le pays te chaque jour on les entend ñu ngi déggante ak ñoom continuez à prendre le peuple comme des imbéciles vous allez payer le prix de ce mépris-là que vous avez envers le peuple des bandes de voleurs des corrompus ay nit ñoo xamante ni ils méritent d'être enterrés vivants au nom de Dieu malheur à ceux qui sèment la corruption sur terre yàlla loolu la wax de dafa ne malheur à qui yàlla daf leen maudire dafa ne malheur à ceux qui sèment la corruption sur terre malheur ça veut dire ce sont des c'est des maudits parce que yàlla sax moo leen maudire du peuple bi moo leen maudire yàlla moo leen la corruption sur terre képp kuy dundee corruption tamit yàlla maudire na la loolu dem leen laaj seen ustaasu fenkat yi ngeen di woo ci seen plateau yi
pour ñu leen wax qaala Allahu qaala rasulullah di fa fen dem leen laaj leen lan la wax lan la wax ci corruption vrai imam bu la ragalul dina la ko wax. sama gars yi nañu multiplier wu il faut que la résistance continue. Il faut des personnes yoo xamante ni elles sont prêtes à laisser leur vie dans ce combat yuy jiite des actions parce que Sénégal tamit loolu mooy suñu problème on est dafa bëri ay envieux yu nekk ci biir combat bi tamit ñoo xam ne une fois que l'occasion se présente à eux ils oublient tout ce qu'ils ont toujours représenté dans la résistance. dafa am ay nit ñoo xamante ni ay opportuniste lañ ay nit yu sonn lañ man comme man nii ça veut dire je ne suis pas millionnaire je ne suis pas milliardaire je ne suis pas propriétaire xam nga des gens comme nous ñoo xam ne vraiment ils se battent tous les jours ils se rêvent ils vont travailler pour gagner des miettes et tout mais ils sont fiers mais am na ci ñu bëri ñoo xamante ni boo ñëwoon tey présenter leen yenn maletu xaalis yi frère ils oublient le peuple. Ça aussi il faut pas que ñuy tomber dans ci ay bas-fonds yooyu noonu il faut que ce soit des gens yoo xam ne ils ont au-dessus de tout un amour inconditionnel pour le pays. Ils sont prêts à laisser leur vie dans ce combat si l'objectif est pour libérer leur pays. ñooñu ñoo war a jiite la lutte. Que milliard bañ la dévier loo que promesse bañ la dévier loo que dara luñ lay proposer bañ la dévier loo parce que on ne se bat pas pour nous on ne se bat pas pour ñun ñu am lu ñuy lekk on ne se bat pas pour man ma am terrain bu Macky Sall am pour que man ma nekk propriétaire Paris pour que man ma bokk ci nu ñuy jël ci seen ministère yi. C'est pas ça la lutte c'est pas ça ce n'est pas une lutte boo xam ne pour sa propre personne la non c'est une lutte boo xam ne da ngay fàtte sa bopp pour le peuple pour que ñëpp am une redistribution équitable des ressources. C'est ça notre lutte. Si vous vous trompez, si vous vous méprenez sur nos comptes, c'est ça notre lutte. Une redistribution équitable des ressources. Même bu fekkee c'est pas équitable mais ñu wàccee kii boobu noonu contraste bi ñu wàññi ko quoi.